ñeenti qualité yoo xamante ni góor moom lay seet ci jigéen. Première qualité bi góor yi dañu bëgg jigéen joo xamante ni dafa yaru, jigéen joo xamante ni du gaaw a réagir ci lépp, jigéen ju yaru di xool di jàng, du jigéen joo xamante ni jëkkëram bu ne benn mu ni fukk, jigéen joo xamante ni du saaga jëkkëram même jëkkëram bu ko tooñee, jigéen ji xool gu bari te du wax gu bari. ñeenteelu qualité baa ngi nii, jigéen ju réservé, jigéen joo xamante ni du wëndaalu gu bari. góor loolu lay wër ci jigéen. du jigéen goo xamante ni boo déggee xew nga dem, boo déggee ngénte nga dem, boo déggee programme xew bu am nga teg ci sa tànk nga dem. du jigéen yooyu. yenn saay dangay jéem a bañ ci sa bopp nit ñi buñ lay naan ñëwal ñu dem fee, dangay jéem a bañ ci sa bopp. góor du wóolu ku jigéen ki nga xamante ni day daldi waxtu wu ne mu ngi sol ay dàllam di dem, bunt bu ne mu fëgg fa. góor du wóolu ku jigéen kooku. alors ñaareelu qualité bi góor jigéen bu réservé wu lay seet. ñetteel qualité góor dafa bëgg jigéen ju contrôlé wu ci boppam, jigéen ju discipliné, jigéen joo xam ne du mos a bàyyi di def tooxi doonam. jigéen jëkkëram da ko war a jox responsabilité. ñeenteelu qualité baa ngi nii, jigéen ju xam respecté ku góor ki. jigéen ju amul respect qualité yi ma jot a wax yépp du ko am. jigéen ju am respect mooy jigéen buy déglu jëkkëram. góor bu gisee respect ci ku jigéen ki, même bu dee ku jigéen ki dafa ñaaw sax, dafa préféré di des ak moom ba ca deega. dina ko protéger te dina ko jox lépp, parce que jigéen gu am respect góor yi yépp moom la ñuy wër. respect du lu ñuy wax ci gémmiñ mais lu ñuy gis la. jigéen gu am respect ci jëkkëram am na caabi yépp pour dugg ci xolu jëkkëram.